asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen di ziar di leen di dalalaat ci seen YouTube bii nii ngeen xam ne ñu ñëpp ñoo ko bokk di si joxante ay xam-xam pour lu ñuy jëriñ ñun ñëpp moo xam si suñu côté wér-gi-yaram moo xam suñu côté lu ñu aar sàmm ñu suñu dund moo xam itam lu ñuy may wërsëg boo xam ne dinañu mën a tax ñu mën a am dara lu ñu am si lépp loo xam ne daal ñu ngi koy ut si àddina bii nii mu mën a yomb si wàllu wërsëg itam ñu ngi fi séddoo ñi nga xam ne dañuy nekk si ay couple nekk si ay diggante bëgg lépp ratax lépp neex lépp jaar yoon maanaam mbëggeel moom fu mu am rek moo xam jëkkër ak jabar yaay ak doom doom ak papaam ak mag ak rakk fu mu am rek da ngay xam ne kër googu noonu day am jàmm te jàmm fu mu am rek barke dafay wàcc ak teraanga moo tax souvent dañuy gis sax ñu bari dañuy gis naa ñu li ngeen di def si da ngeen di dugal si affaire secret yooyu noonu wàllu nopp bi am ñoo xam ne ñu ngi koy réclamer di ci wax waaye itam xam nga kuy def lu bon moom loolu moom la engagé ñun lu baax la ñuy def nii ndaxte tey nit ñi am na ñoo xam ne mënuñoo dem si wala am na ñoo xam ne sax dañoo découragé fu ne dem neen fa defuñ def neen li ñuy def gisuñ ko dégg nga kon su fekkee ne ñun lii yàlla xamal nañu ko wàññiwuñu dara pour ñu indi ko fii séddoo ko ak yéen du ñu wàññi dara waaw ki koy def bu ko defee bu si gisee résultat alhamdulilah yàlla moo ko jaarale si yow soxlaam dana faju alhamdulilah nga am si yool am si tiyaaba waaw te du dem fenn day toog defal ko boppam waaw nit ñi sonn neen sonn koo xam ne foog ñuy dimbalante suñ biir nag foog ñuy dimbalante génnee ko côté intérêt bi tuuti nag waaw kii su ma joxul du ma ko defal wala lii tànk aw ma si intérêt du ma ko def déedéet def rek te yàlla tax ndax àddina bi moom ñaari fi ne rek dund ak dee te dund bi dee koy jeexal kon nañ jéem a fexe daal bay dimbalante suñ biir man ni may jëlee vidéo yi nii di la ko partager ak yéen itam jël leen ko partager ak ñeneen du leen wàññi dara waaw man de gis naa ay kii yoo xam ne kii ko def ko boo ko defee yàlla mën na see def tawféex yàlla mooy mottali yàlla mooy yeggali xam-xam bi mi ngi fi waaye nag lu si des moom siru kun fa yekkoon la suñu borom waaw moom lu mu ne dana am rek dana am kon nag dañuy wakkilu si moom maa ngi ñaan yàlla bépp secret boo xam ne jox naa leen ko fii nii te ki koy jëfandikoo si lu neex yàlla yal na faju yal na aajum faju balaa ma koy def sax yal na soxla boo faju képp ku si jublu nag lu bon luy lore loo xam ne neexul yàlla neexul yonent bi kooku moom li muy def yàlla mu ci gis dara waaw loolu la man moom bañu ma si dara loo xamante ni nii comme nit ñaa ngi lay suivre rek da ngay def li nga xam ne lu leen neex la waaye ngay def luy neex yàlla itam waaw koo xamante ni daal ay caaxaanal tax a jóg yeneen a yeneen bu la neexee moom mën nga désabonné sax nga dem feneen waaw fii moom jub rek moo fi ne waaw incha allah yal nañu ko yàlla defal ñu ñëpp. waaw tey nag secret bi mu leen indil tey dafa jublu si wàllu ñi nga xam ne maanaam dañoo feebar xam nga feebar nag moom man mii di waxee yéen sax xëy na maa ngi feebar waaw ndax àddina da ngay dox di dem fekk yaa ngi soxaale ay feebar yoo xam ne daal yow doo xam da ngay xëy bés rek mu daane la yal nañ si yàlla musal yal na yàlla faj ñëpp yal na ñëpp am jàmm ñëpp am wér waaye dafa nekk dañoo ne si jamono yoo xam ne feebar moom dafay xaw a dañoo yeb lool waaw dañoo yeb te tànk yaa ngi dund moom daal mi ngi noonu daal waaw waaye nag mën na la dal mën nga gis koo xam ne dal na ko wala nga dëkk ak nit mu dal ko kon lii même bu la dalagul sax wala yëpp may wax bu amul jëlal lii rek nga jël nga denc ndax ëllëg mën na la jëriñ jëlal ak denc mën na la servir lu bëree bëri ëllëg incha allah waaw comme ni nga ko gisee nii la rek da ngeen di jël seen feuille yi mën naa nekk feuille yu pep blanc yi nag mooy feuille yu ndaw yi ndaxte li téere la war a doon téere da ngay jël li nga ut sa feuille nga ubbi ko avec kun bisimillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallim soo su mënee teg fatiha baax na nga teg sa fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin dégg nga soo paree nga def si carré boobu noonu carré bii ngeen di gis moom ngeen di bind après nga dugal chiffres yooyu nekk si biir jël chiffres yi nga dugal ko si mu nekk si biir chiffres yëpp gis nga ndaxte carré bi boo xoolee 3 cases la nga remplir 3 cases yëpp soo paree nga tëj ko ak allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman amin fa yakun soo paree
nga ut kii ñi nga xam ne dañuy ëw mooy ude yi ñoom soo demee dañ la ko ëwal waaye nag dañ la ko ëwal na nekk téere doq téere baat ku koy takk da ko war a takk si doxam si baatam la koy takk da koy jël rek def ko genre kii yooyu noonu mel ni kuy takk chaîne daal xam ngeen mel ni kuy takk chaîne mu takk ko foofu noonu ki feebar ki na jël lii takk ko bu ko defee nag moom su fekkee ne moom moo ko mënal boppam wala keneen mën na koo mënal mën na ko defal bët bu set bu xëyee mu jël benn kaasu verre yi nii def si ndox moo xam ne dana si mën a naan tuuti man see raay yaramam bi yëpp su ko defee da ngay jël kaasu verre bi nga jàng Fatiha benn yoon nga ne bisimillahi rahmaani rahim fekk yaa ngi tiim kaas bi noonu nga ne bisimillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayri maghdubi alayhim wala ddaalin amin dégg nga soo paree nga teg si yaa salaamu yaa salaamu yaa salaamu 777 yaa salaamu yaa salaamu yaa salaamu yaa salaamu 777 dégg ngeen 777 yaa salaam soo paree si loolu naka ngay def da ngay jël da ngay ëf si ndox mi bu ko defee nga jël ndox moom noonu nga jox ko ki nga xamante ne nii maanaam moo feebar mu naan si wala yow mi nga xam ne tey yaa feebar nga naan si bët bu set na nga koy def bët bu set ndaxte yaa salaamu yaa salaamu yaa salaamu bariwut ngeen di am jot di zikkar ni ngeen amee jot di seetaan télé wala di dem entraînement wala yooyu noonu te lii lu leen jëriñ la kon dee leen ko def dégg nga lii boo jëlee ba takk ko ba pare nga xëy jël sa benn kaas def si ndox mu set bu sell nga jàng sa faatee ba mu jeex jël sa kurus jàng yaa salaam yaa salaam yaa salaam 777 777 juróom-ñaar fukk ak juróom man nag dama mënta wax olof daal waaye ngeen jégal ma waaw 777 daal xam naa di ngeen ko xam 700 moom mooy juróom-ñaar fukk mooy juróom-ñaar téeméer 700 mooy juróom-ñaar téeméer waaw 700 mooy juróom-ñaar téeméer 77 mooy juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar voilà mu ngi doog a ñëw juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar 777 soo ko jàngee ba pare nag nga ëpp ko si ndox mi ëppee si ndox mi ba pare nga naan jox ko si mu guux si raay si boppam raay si kanamam raay si léppam ba mu agsi si tànkam dégg nga bu ko defee mu jël teg baax na trop tey secret bi ma leen jox tey xam naa dina am beneen bu jëm si wàllu feebar comme ñi nga xam ne ñu ngi jàngoonteeg ay feebar ndax bët bu set nga am ñoo xam ne dana la woo surtout ay mag moo si ëpp sax yenn saa am ay xale yoo xam ne la jàmbatal ay feebar yu sewaan yu leen di dal dina am ay yeneen yu leen si andilaat incha allah yu gën a puissant bi soobee yàlla waaye bii am na solo trop def leen ko te incha allah da ngeen si gis tawféex kon yal na yàlla wéral ñëpp mais ñëpp wér mais ñëpp tawféex mais ñëpp taysiir dafa leen jàmm dafa leen salaam ñëpp am jàmm wax dëgg ñëpp am jàmm waaye jàmm si la lépp xaj yal na ñëpp am jàmm ñi feebar ñi yal neen wér si zaahir ak si baatin waaw tey daal lii la seen xarit ñëwoon tey indi leen ko pour fas yéene ko siddu ak yéen di leen di ñaanal diñ sàkku si tam ngeen ñaanal ñu yàlla boole ñu lépp waaw jërë ngeen jëf ñu ngi yem fii di leen joxe dig daje incha allah ba suba ak jàmm